bismillah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. kon noo ngi ci jotaayu fukk ak ñett muy jotaay bu mujj bi ci jaar-jaar yenent yàlla Muusa alayhi salaam. noo ngi yemoon ci Muusa ak darajaam ak sunu borom teral gi moo ko teral ba ci alquran boo demee da nga ca fekk nettali yu bari yu mu fa nettali histoire Moussa. mën nañoo wax ne sax histoire yonent yàlla Moussa mooy histoire bi nga xam ne moo ëpp lu ko yàlla nettali ci alquran ci saar yu bari nettali na ko fa ci suratul baqara ci suratul xasas ak yeneen i saar yu bari comme suratul shuara yi ak yeneen i saar yi daf koy yaatal yi daf koy bëmbëstal yii day tudd lu yam yii day tudd Moussa boole ko ci catégorie yenent yi yii day wax ay jikkoom di ko melal. tey nag ñoo ngi waxtaanee jotaay bu mujj bi ci aj Makka ak yenent yàlla Moussa ak faatoom. imaam Ahmad nettali na xadis boo xam ne dafa wax ne xaddasana Hashim xaddasana Daawud ibnu Abi Hind an Abil Aliya an Ibni Abbas anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam marra bi waadil azraq fa qaala ayu waadin haza qaalu waadil azraq qaala ka anni anzuru ila Moussa wa huwa haabitun min athaniyati wa lahu ju'aarun ila llahi azza wa jalla bi talbiya. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlees na ci Ibnu Abbas ci sanad boobu mu tudd ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb fi ñuy wax waadil azraq. waadi mooy aw xur azraq gi nag dañ ko koy dàkkantelee xëy na ñu dàkkantelee ku tudd nit ku tudd azraq wala am mandargam bëla mu tax ñu dàkkantele ko loolu. bi forom bi daan ne waaw lii mooy woon xur ñu ne ko fii de mooy waadil azraq mooy xur wi ñuy wax waadil azraq xur wi ñuy dàkkantele azraq xëy na mu azraq di nit xëy na muy mandarga mu fa nekk ba tax ñu tuddee ko loolu. mu daan ne mu ngi mel ne day maa ngi jàkkaarloo yonent yàlla Moussa di ko xool muy mbartalu ci mbedd mi nga xam ne yoon wi jaar ci diggante ñaari doj yi ndax saniya mooy bu fekkee ci mbedd mu tàllalu la mooy ab jàddukaay bu fekkee ne ci ay doj la yoon wu jaar ci diggante ñaari ay doj moom la ñu wax saniya. léegi sax tala al badru alayna min saniyaatil wadaa'i saniya booba yoon la woo xam ne moo jëm saam boo jógee Madina jëm saam wadaa ga nag mooy buñ daan tàggoo booy gungee sa nit kuy tukki ba foofa fa la ñuy yem ñu tuddee ko saniyaatil wadaa. dafa yeneen bi tëllee nag ñu daal di ne tala al badru alayna min saniyaatil wadaa'i muy foofu nga xam ne ku daan génn Madina di tukki foofu lees lay tàggoo. saniya nag mooy yoon wu dox ci diggante ñaari montagne. nee na mu ngi mel ne maa ngi ko seen muy bartalu di wàcc jógee ci yoon wi ci diggante ñaari montagne yi. nee na ma ngay jollu mbeeru lañ koy wax maanaam jël say loxo teg ci say nopp di samp di yëkkati di tudd yàlla naan labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka comme noonu ñu koy waxee. nee na bi mu ñëwee ba ci fi ñuy wax saniyatu Harsha muy yoon woowu ñu tuddee Harsha yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di laajte di waaw fii mooy wan yoon ñu daan ne ko fii mooy saniyatu Harsha mooy yoon wi jaar ci diggante ñaari doj yi waaye ñu ngi koy tuddee Harsha. mu ne moo ngi mel ne de maa ngi seen Yunus ibnu Matta mu ngi yéeg ci kaw gëléem gu xonq mu ngi sol ab yére boo xam ne ñoo ngi ko liggéeyee coton. nee na gëléemam gi it ñoo ngi ko laxaabee ay cari tàndarma ndax dañ daan jër cari tàndarma yooyu xasum tàndarma yooyu lëmas ko ba mel ne buum bu ko defee moom lañ daan laxaabee seen gëléem yi. yonent bi ne maa ngi ko seen mu jàpp ca laxaab googee ñu defalee cari tàndarma ya maa ngi ko seen muy wax labbayka allahumma labbayka la sharika labbayka comme ni ko ñii aj Màkka di waxee. ba tey jëlees na ci xadis boobu Muslim génnee na ko jëlee ko ci xadis Abu Daawuda ibnu Abi Hindin Tabari nettali na ko. Ibnu Abbas ba tey nettali na ne jëlees na ci moom mu ne Moussa aj na Màkka waaye ba muy aj Màkka moo nga yéegoon aw ci yëkk wu xonq. Ibnu Kasir daal ne na wa haza gharib loolu lu xaw a étranger la lu xaw a ndoxan yom la maanaam wax la joo xam ne ju xaw a bizarre la daal maanaam. ba tey imaam Ahmad ibnu Hanbal nettali na nee na Muhammad ibnu Adi jëlees na ci moom mu nettali ne jëlees na ci Ibnu Awn mu jëlee ci Mujaahid
mu ne dañoo mës a toog ak Ibnu Abbas ñuy wax ba tudd Dajjal nee na mu daal ne moom day ñoo ngi bind ci diggante ñaari bëtam yi kaaf fa raa muy kufrun wala kafara mu daal ne waaw lu ngeen wax ci loolu mu ne ko mu daal ne ñoom day nee nañu ñoo ngi bind ci diggante ñaari bëtam yi kaaf fa ak raa ñu mën koo jàngee kafara wala kufrun rek nee na Ibnu Abbas ne man day dégguma ko mu wax loolu lam asmaahu xaala zalika xëy na mu jublu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag la ma dégg mu wax dane bu dee Ibrahima moom xool leen seen mbokk mi bu dee Moussa dane xool leen seen mbokk mi di Moussa daal nit jëmm la woon joo xam ne dafa maanaam xeereeroon ci niñ ko mën a waxee dafa xeereeroon loolu ba tey day dëggal sax ñi wax ne Moussa nekkutoon nit ku xees nit ku ñuul la woon ndax Adam buñ ko waxee mooy ko xeereer ku nekk ci ku ñuul waaye ñuulut ku lool xeereer daal ci misaal jaadu buñ ko waxee mooy bu fekkee ci yaram des na ko wax yaram mu xaw a lemu ma am màgget noonu muy def waaye bu dee ci karaw ngi ñoo ngi ci jublu ñu ngi koy wax karaw goo xam ne dafa def ay lemu-lemu nga xam ne day taaral karaw gu sax ba noppi xaw a def ay lemu-lemu noonu rafet noonu mu ne moom noonu la meloon ma nga yéeg ci kaw gëléem goo xam ne ña ngi ko laxaabee lu ñu defaree laxaab gu ñu defaree cari tànt ma nee na mu ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog moom mu jugee ci xur wi di barasti ko di wàcc di talbiya di wax labbayka allahumma labbayka comme ni ko ñuy aj Màkka di waxee ba tey Imaam Ahmad nettaliwaat na xadis boo xam dane an il aswad an israil an usman ibnu mughira an mujahid an ibn abbas qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ra'aytu isa ibna maryama wa musa wa ibrahima fa amma isa fa abyadu ja'dun aridu sadri wa amma musa fa aadamu jasim nee na jëles na ci ibn abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa Isa ibn Maryam ak Musa ak Ibrahima bu dee Isa moom day ko weex ba noppi karaw ga xaw a sëq ba noppi daal di def ay lemu-lemu di ko yaatub dënn bu dee Musa nag moom ku xeereeroon la waaye ku amoon aw yaram la ñu ne ko Ibrahima nag mu daal di ne xool leen seen mbokk mi unzuru ila sahibikum ba léegi maa xam ne nettali na ne haddasana Yunus حدثنا شيبان قال حدثنا قتادة عن ابن علي حدثنا ابن عم نبيكم ابن عباس قال نبي الله صلى الله عليه وسلم رأيت ليلة أسري بي موسى بن عمران رجلا طوالا جعدا كأنه من رجال شنوءة ورأيت عيسى بن مريم مربوع القلق إلى الحمرة والبياض صبط الرأس nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ibn Abbas nee na jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bis bi ñu ma Israël bis bi nga xam ne ci lañ ma rañaanee day laylatu usriya bi bis biñ ma rañaanee ma dem asamaan romb naa Moussa ibnu Imran mu nekk jëmm joo xam ne ku njool la ku karaw ga bari la ba noppi def ay ras-ras xëy na mu jublu ca loola wala mu jublu ca bu dee ci yaram la mooy yaram wa xaw a mel na lu xaw a lax tuuti noonu yaram mu màgget di xaw a mel. mu mel ne ci nit yi Chanu aja ca la bokk Chanu a ak giir la goo xam ne ñoo ngi bokk ci Yaman ñu leen di askanale Chanu a nag nee nañ mooy Abdullah ibn Kaab ibn Abdullah ibn Malik ibn Nas ibn al-Azd ñu di ko ak askanale Chanu a ndax dafa amoon lu doxoon digganteem ak aw askanam muy Chanaan ñuy askanale nag Chanu a giir googu di leen ko askanale ka ca askanale ñu koy wax Chanu yi nga xam ne li tax ñu di ko dàkkantele loolu dafa am li arab di wax Chanaan mooy ak mbañeel ak noonu gu dox sa digganteeg nit dafa am nag loolu dafa doxoon digganteem ak aw nitam moom moomu ñu tuddee leen banu Chanu a nee na nag maa ngi ko séen ndax ñoom nag dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo njool am yaram
nee na maa ngi seen Moussa mu mel ne ku bokk ci giirug Sanwa googee maa ngi seen Isa ibn Maryama it mu nekk koo xam ne maanaam tin ba nekkut lu xonq nekkut lu weex waaye dafa mel ne xonq ak weex la ñu jaxase mu jëm ci xonq ak weex maa ngi ko gisit muy koo xam ne njowlut lool waaye gàttul lool moom Isa ibn Maryam maa ngi ko gisit muy koo xam ne karaw gaa nga saq bay lang ba tey imaam Ahmad nettaliwaat na beneen xadis boo xam ne dañuy xaddasana Abdurazaq xaddasana Maamar qaala Zuhri wa axbarani Saïd ibnu Musayyib an Abi Hurayrata qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xiina usriya bi laqitu Muusa fa naatahu fa qaala rajulun qaala xasibtuhu qaala mudtaribun rajulu rasi ka annahu min rijaali Shanu'a wa laqitu Isa fa naatahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ribatun ahmaru ka annama xaraja min dimas qaala wa raaytu Ibrahim wa ana ashbahu waladihi bihi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi giñ ma rañaane daal daje naag Moussa daal di koy melal daal ne ba ma ko gisee daal nekk na koo xam ne ku yamamaay la waaye ku xaw a njoole la ku xaw a ñuul la ma nga mel ne ku bokk ci rijaalu Shanu'a maa ngi gis it Isa ibn Maryama moom it ba ma ko gisee ku yam la ab bind gàttut njoolut nee na daal di wax ne Isa ibn Maryam bi ma ko gisee moo ngi mel ne ku génnee ci ab duus ka annama xaraja min dimas nee na maa ngi seen Ibrahima it waaye bi ma ko gisee ne ma gis naa ne sëtam yëpp maa ko ci gën a nuru ñu ñëw ci faatug yonent yàlla Moussa alayhi salaam Buxaari yi nettali na ci saxiix nee na nettali ci faatug Moussa alayhi salaam nee na Yaxya ibn Moussa nettali na nee na Abdurazaq nettali nañu Maamar xabaar nañu jëlee ci Ibnu Tawus mu jëlee ci baayam mu jëlee ci Abu Hurayrata nee na malakul mawti dañ ko yónni ci Moussa alayhi salaam ba malakul mawti ñëwee ci moom nag Moussa alayhi salaam daal di koy dóor wala daal di koy weq mu daal di dellu ca boromam daal ne yow yàlla yabal nga ma ci jaam bu bañ dee yàlla ne malakul mawti delluwaatal ca moom nee ko ndem daa bëgg dund rek danaa ko may nee ko na xool aw nag yëkkati loxom teg ca kaw nag wi lu loxom tege ci ay peppi karaw danaa ko may pepp karaw bu ci nekk mu dund ko ci at ndax xëy na dana doyal kon ak dund ba mu demee Moussa ne ay yàlla sa borom lu cay topp mu ne ko dee rek a cay topp nag boo dundee loolu ngay jàpp ne day dund donte junni at la lu mu bari dee cay topp dund koo xam ne dee cay topp nag jarta saa koo bari Moussa ne ko yàlla kon léegi faat ma tey ndax dund mu goo xam ne moom dee cay topp naa dee tey rek dal ne yàlla jegeel ma baytul maqdis ba nga xam ne bu ma sànnee aw xeer wa dal ca Abu Hurayra ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne wax ne falaw kuntu sàmma la araytukum qabrahu ila janibi tariqi indal kasib al ahmar buñ nekk li ma leen di misaal ni buñ nekkoon foofee danaa leen joxoñ bàmmeelam ba danaa leen wan bàmmeelam ba foofee suuf su xonq sa dajaloo wala foofee xeer yu xonq ya dajaloo danaa leen fa wan bàmmeelam ba loolu nag ñuy dem côté baytul maqdis boo duggee ci internet bi sax di nga gis image ba dañuy wane ne xëy na foofu mooy kasib al ahmar ba mën na nekk ne foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu woon waaye mën na nekk it mu bañ a nekk foofa ba tey nee na Maamar nettali na jëlee na ci Xumaam jëlee ci Abi Hurayra te jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muslim it nettali ko ci anam gu njëkk ga ci xadis boobu nga xam ne Abdurazaq maa ngi ko nettali ba tey imaam Ibn Hanbal nettali na jëlee ko ci xadis bi nga xam ne Hamad ibn Salamata ko nettali ñu jëlee ci Ammar ibnu Abi Ammar jëlee ci Abu Hurayrata ba tey ci faatug Moussa alayhi salaam am na beneen xadis boo xam ne imaam Ahmad day nettali ba tey nee na Alxasan nettali na nee na Ibnu Luhaya nettali nañu Abu Yunus nettali nañu mu ngi ca nammu Sulaym ibnu Jubayr nee na jëlante ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne imaam Ahmad nag ba mu ko waxee dana lam yarfa'hu mais yëkkatiwu ko ba ca Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na malakul mawti dafa ñëw ci Moussa alayhi salaam xadis bi nag xadis bu wér la
daal ne ko wuyul sa borom Moussa daal di pes malakul mawti ba bënn benn bëtam ba foq benn bëtam malakul mawti dellu ci yàlla ne ko danga maa yebal ci sa jaam bu bañ dee yow yàlla yebal nga ma ci sa jaam boo xam ne daal bu bañ dee la mu ne ko lu mu ne ko daa yàq sama benn bët bi suñu borom delloowaat ko bët bi ne ko dellu ci sama jaam boobee ne ko sa borom nee na bu fekkee ne dund rek nga bëgg demal ba ci aw nag nga yëkkati sa loxo teg ci kaw nag wi loo sa loxo tege ci ay karaw gu ne danaa la ko defalum at waaye xamal ne la cay topp mooy faatu ba mu ñëwee wax ko yow lu mu daal ne ko neel sa borom na ko def tey kon dund goo xam ne faatoo ci topp jarte guddal ba tey am na beneen xadis boo xam ne Ibnu Xibbaan ko nettali ci Saxiix xam ba mu jaaree ci yoonu Maamar mu jëlee ci Taawus ibnu Taawus bokk mu jëlee ci baayam mu jëlee ci Abu Hurayra nee na Maamar nee na am na ku ko nettali koo xam ne déggee na ci Xasan mu déggee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu nettali daal ne nee na nag Ibnu Xibbaan moom xaw na koo lëntulu waaye lim tontu nag moom man liñ siy déggee mooy malakul mawti bi mu koy wax loolu daf koo xamutoon Moussa daf koo xamutoon ndax daf ko dikkalee anam gu bokkut ak anam giñ ko miinee dikkalee wala daf ko dikkalee anam goo xam ne doo anam gu malakal mawti di dikkalee ñi muy jël si comme ni nga xam ne noonu la Jibril ñëwee woon rek ci melokaanu arab yi boobu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak noonu nga xam ne malaayika yi noonu la ñëwee ci Ibrahima ci xisatu Lut ba mel ne ay jëmm yu xaw a taaru doon dem ca Lut nga xam ne Ibrahima xamu leen Lut xamu leen ci njaal benn noonu doon nag la demee woon looloo tax mu pes ko ba bët ba daal di foq. Ibnu Kasiir nag ne tawil boobu moom àndut ak li texte yi indi. léegi nag am beneen werante boo xam ne dafa am mooy dañoo wax ne Moussa bi mu ne nitam ñi kaay leen dugg baytul muqaddas yi nga xam ne yàlla bind na ne yéen a ko war a moom bu leen daw da ngeen di torox ñu daal ne ko ñun duñu ko dugg ndax ñii fa nekk dañoo bari doole demal ak sa borom ngeen xeex ne ba yàlla réeral leen ne leen ne suñu borom ne fa innaha muharramatun alayhim wa arbaina sanatan yatihuna fil ardi fala tas'al al qawmil fasiqin ndax ñoom ñoo ne ko isa anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaa'iduun qaala rabbi innii laa amliku illaa nafsii wa axii fafruq baynanaa wa bayna al qawmil faasiqiin qaala fa innahaa muharramatun alayhim arba'iina sanatan yatiihuuna fil ardi falaa tas'al al qawmil faasiqiin ñu borom ne ko araamal naa ko ci ñoom ñeen fukki at yoo xam ne duñ fa dugg dañuy wëndeelu ci kaw suuf si rek nga xam ne duñu dugg baytul maqdis li ñu bari nag ci ahlul kitaab ak jumhurul muslimiin yi wax mooy Moussa ci biir réer googu ci ñeen fukki at yooyu ci biir ñeen fukki at yooyu ca la Moussa faatoo gannaaw bi nga xam ne mbokkam mii di Haaruna faat na ba noppi dañu koy leerale ci kanam incha allahu taala am na nag ñu wax ne Moussa moo leen génnee ca réer googee ca ngëlamte googee daal di dugg ak ñoom baytul maqdis waaye nag Ibnu Kasiir nee na haza xilaafu maa alayhi ahlul kitaabi wa jumhurul muslimin lii daal wuute naag li ahlul kitaabi wax ak jumhurul muslimin la ñu dëppoo wuute naag loolu ndax ñoom dañoo gis ne Moussa ci biir réer googu ci ñeen fukki at yooyu ca la wàcc liggéey nee na liy tekki loolu mooy bi Moussa tànnee faatu dafa ne yow suñu borom jegeel ma baytul maqdis ba bu ma sànnee aw xeet jam ko bu fekkoon ne fa la nekk du laaj du wax loolu yàlla waaye bi nga xam ne mu ngi ci réer gi xamut ndeyjoor wala nit ñi nitam ñi xamuñu ndeyjoor xamuñu càmmooy ci nattub yàlla te bëgg na xolam a ngi ci taq ci baytul maqdis gi ko suñu borom dik ko ak njabootam te xam na ne faatoo ngi bëgg a jege te dugg fa mu daal ne yàlla jegeel ma ko ba ma jege ko ba nga xam ne bu ma sànnee xeet jam ko may doog nga doog maa faat ngir ak xetam sax di ma xeeñ ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne falaw kuntu samma la araytukum xabrahu inda al-kasib al-ahmar bu ma nekkoon foofa danaa leen wan xabrom ba ca al-kasib al-ahmar muy jal bu xonq ba te jal bu xonq ba agut ca biir dëkk ba ca yoon wala loolu it day teg ci ne dox Moussa duggut baytul maqdis ànd ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñuy bani Israël ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ne Anas ibn Malik moo ko nettali jëlee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ahmad ibn Hanbal nettali ko Ahmad Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lamma usriya bi marartu bi Moussa wa huwa qaa'imun yusalli fi qabrihi inda al-kasib al-ahmar nee na guddi gi ñu ma rañaanee damaa romb Moussa gis ko mu ngay julli ca biir bàmmeelam ca jal bu xonq ba Asudi nee na jëlee ci Malik ak Abi Salih jëlee ci Ibnu Abbas ak Murra jëlee ci Murra jëlee ci Ibnu Mas'ud jëlee ci ñu bari ci saxaaba yi ñu ne suñu borom de bi mu wax yow Moussa ne ko damay waaj a faat Haruna àndal ak moom nga indil ko ba ci doj sangam Moussa daal di ànd ak Haruna ba ci doj woowe wala ba ci montagne woowee ñu ñëw ba yem fa ci garab goo xam ne mosuñu koo gis ñoom ñaar ñëpp
ñu gis fa kër gu ñu fa tabax wala ab néeg bu ñu fa tabax ñu dugg ci fekk fa lal boo xam ne ña ngi ko lalin gu doy waar xet gu neex am fa. Haaruna bi mu xoolee montagne woowee gis ca néeg boobee mu ci gis wala kër googee loola daal di koy yéem mu bëgg ko daal ne yow Moussa man de dama am envie nelaw tëdd ci lal bee nelaw boobu dee koy waaj rek Moussa ne ko ay ca kon tëdd ci nga nelaw ci nga nelaw mu ne ko ah damay bañ borom néeg bi ñëw fekk ñu fii daal di ñuy mere borom kër gi mu ne ko ah bu ragal man borom kër gi ak borom néeg bi bu ñëwee danaa fexe ba du la mere danaa la ko fegul nelawal rek Moussa daal ne ko Haaruna daal ne ko déedéet Moussa kon kaay ñu nelawandoo bu borom kër gi ñëwee bu ñuy meree ndooñu bu ñuy mbugal noonu biñ nelawee ñoom ñaar malakul mawtu ñëw jël ruuxu ko Haaruna nag bi muy yëg ne fi mu ne ay cëram a ngi bàyyi mu ngi faatu nee na dane Moussa xadaata ni Moussa day nax nga ma bi ñu jëlee ruux gi nag ca la ñu yëkkatee néeg ba yëkkati lal ba garab gay daal di dem nga xam ne lu ñu fa installé woon rek ngir Haaruna man caa wàcc liggéey lal ba yëkkati ko jëm asamaan ba Moussa delloo ci aw nitam àndut ak Haaruna te bi ñu xëy ci suba di dem ñoo àndoon ñu daal di ne ah Moussa rey na mag ja nag Haaruna ndax daf ko añaanee cofeelug bani Israël gi ñu am ci moom nga xam ne Haaruna waa bani Israël dañ ko bëggoon ngir daa gënoon a nooy Moussa gënoon a ëpp mën ci waxin daal maanaam Moussa dafa doon ko tàng te Haaruna nekkoon ko nooy lool banu Israël amoon cofeel lool ci moom Moussa nag dafa xawoon a tàng tuuti ñun ñi di ko wax ba Moussa jot ci Moussa ne yéen daal yéen a toskare rek yéen lu ngeen bokk ak moom man mi mbokkal ndey ak baay danaa dem di ko rey waaye bàyyiwuñ ba mujj Moussa nag daal di dem julli ñaari rakka daal di ñaan yàlla lal boobee Haaruna tëdd na faatu ca te mu yéeg ca jëm asamaan suñu borom wàcceel ko lal ba ñoom ñëpp mu dox mu wàcc ba ne ci diggante asamaan ak suuf ñoom ñëpp ñu koy seen xam ne Moussa du moo rey Haaruna lal ba daal di yéegaat ñu doog ko may jàmm. diggante Moussa tamit bi mi nga xam ne moom mu ngi faatu dañoo wax ne dafa ànd ak Yuusha ibn Nun danañ ñëw ci histoire am sax bu bii jeexee ñoom ñaar ñu ànd di dox am ngelaw lu ñuul kuk koo xam ne daf leen a dab da leen a dab daal ñu taseeg moom ngelaw lu ñuul kuk jékki-jékki rek ñu gis ko ba Yuusha ibn Nun xoolee gis ngelaw lu ñuul kuk lool mu jàpp ne yawmal xiyaam gi ñuy wax moo yegg si tey mu daal di kott Moussa daal di sës ci Moussa daal ne ah bu yawmal xiyaam di am de man maa ngi ci ron keppaaru yonent yàlla bii waaye suñu borom daal di rocci jëmmi yonent yàlla Moussa fekk Yuusha ngi kott mbubu Moussa mi yàlla rocci Moussa ci biir mbub mi daal di yóbbu bàyyi Yuusha ak yére yi Yuusha daal di jël mbub mi daal di indi ci bani Israël ñoom it ñu daal di ne ko Yuusha rey na suñu yonent ba rey na yonent yàlla Moussa mu daal di giñ ne wallaay reyuma ko waaye dañ koo roccee ci man roccee ci mbub mi gëmuñu ko ñu ne dañ koy rey mu ne leen bu ngeen ma gëmut kon bu leen gaaw ci rey ma bàyyi leen ñetti fan xëy na yàlla dana indi ay leeral wala ngeen maa rey moom it mu daal di ñaan yàlla ne ko yàlla leeralal bani Israila ne reyuma leen balaa ñetti fan yee jàll reyuma Moussa sa yonent balaa ñetti fan yee jàll ñu di ma rey guddi am ku ci nekk ca ñoom ñooñee nga xam ne ñoo ko doon garder tëj ko foofu ne dañ ko bëgg a rey ndax daa rey Moussa ku ci nekk ba nga tëddee di nelaw am lu suñu borom yabal ci yow mu dikkal la ci say nelaw xabaar la ne la kat Moussa Yuusha reyu ko yàlla moo ko yëkkati man yàlla maa ko yëkkati ñu daal di bàyyi Yuusha nag daal di koy doog a may jàmm nga xam ne kenn ci ñi nga xam ne ñoo ne woon Moussa ñun ñoo lànk duñ ànd ak yow dugg fee yàlla nattaloon leen kenn ci ñoom balaa Yuusha ibn Nun di ànd ak ñoom dugg baytul maqdis ñoom ñëpp faatu nañu ñoom ña nga xam ne dañoo lànkoon yàlla ne leen aramal naa ko ci yéen ñeent fukki at yàlla ñoom ñëpp sax kenn dugg ca askan wala ñu ko aramal ci ñoom ñeent fukki at waaye amaa jëmmi ña nga xam ne ñoo lànkoon moom ñoom dee nañu ba jeex tàkk dugg ga dooga am ñu ne nag Ibnu Kasir ne nag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Moussa ca biir réer ga mooy téex googu nga xam ne mooy réer ga ñu nekkoon ñeent fukki at yooyee kenn ku ca bokkoon koo xam ne dugg na baytul maqdis wala génn na ca réer googee ku dut Yuusha ibn Nun ak Kaalib ibn Yufanna mi nga xam ne mooy jëkkëri Maryama mi nga xam ne mooy mbokkum Haaruna ak Moussa bokkut ak Maryama yaay Moussa yaay Isa bokk Maryama mi mooy waxaalat li uxtihi qussihi fa basarat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun kookee mooy Maryama mbokki Moussa moomu bu jigéen jooju yàlla yabaloon ne ko yaay ja yabaloon ne ko toppal ma Moussa ba xam fan lay teeree ji mooy Maryama ibnata Imrana bokkut ak Maryama ma la nga xam ne mooy yaay Isa Maryama mi magi Moussa la ak Haaruna ba tey wax Ibnu Munabbih nettali na nee na
Moussa alayhi salaam dafa romb am mbooloo moo xam ne ay malaaka lañ ñuy gas ab bàmmeel mu xool leen gis leen ñu rafet loolu mës a gis ñu rafetee ne ñii gën leen a leer gën leen a taaru mu daal ne yéen malaaka yàlla yi lu tax ngeen di gas bàmmeel bi ñu ne ko ñun dey bàmmeel bi ñoo ngi koy gasal benn jaam bu tedd ci jaam yàlla yi bu fekkee jaam boobu nag da nga koo bëgg a doon mën nga koo doon nu ma koy doonee ñu ne ko kaay dugg ci bàmmeel bi nga tàllalu nga daal di jël sa lépp jëmee ca yàlla daal di noyyi nag noyyi gu woyof Moussa daal di def noonu ba mu defee noonu foofee la faatoo malaaka yi jullee ko daal di ko fay suul loolu it ci nettali yow la bokk. ahlul kitaab bi nag ak ñeneen nit ñoom sax dañoo wax ne Moussa ba muy faatu moo ngi am téeméeri at ak ñaar fukki at. ba tey imaam Ahmad ibn Hanbal nettali naat beneen xadis boo xam ne dañuy xaddasana Umayyatu bnu Xaalid wa Yunus qaala xaddasana Hammaad bnu Salama an Ammaar ibn Abi Ammaar an Abi Hurayrata an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala Yunus rafa'a haazal hadiisa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala kaana malakul mawti ya'ti nnaasa iyaana qaala fa ataa Muusaa alayhi salaam fa latamahu fa qafa'a aynahu fa ataa rabbahu fa qaala yaa rabbi abduka Muusaa fa qafa'a ayni walawlaa karaamatuhu alayka la anuftu bihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Moussa daal malakul mawti bu njëkk ba da daan dikkal nit ñi ci ngémbeer dañ ko daan gis ak bët bu lay dikkal di la jël si nee na ba mu ñëwalee Moussa nag Moussa pes ko ba bët ba fuq mu dem ci yàlla boromam ne ko yow sama borom sa jaam bii di Moussa day faq na sama bët bu dutoon ak teraanga ji mu am ci yow daal bu dutoon ak teral gi nga ko teral dana gis ci man violence tey. beneen net li bee Yunus dane walaw laa karamatuhu alayka la shaqaqtu alayhi bu dutoon ak teraanga ji mu am ci yow daal danaa tàng ci kawam danaa ko wan lu doy waar. suñu borom ne ko demal ci sama jaam boobu ne ko na jël loxoom teg ko ci kaw deru nag aw yëkk bu ko defee bu tegee loxoom karaw gu loxoom gu tegee ci goo xam ne loxoom tegee na ci rek loxoom muur na ko rek bépp pepp karaw bu ne may naa ko am at ba mu ñëwee wax ko mu ne ko waa loolu après lu ciy topp mu ne ko dee mu ne ko kon na dee nekk léegi mu daal di koy fóon ak fóon nee na daal di fab ruuga yàlla daal di jël malakul mawti delloowaat ko bëtam boobee fokkoon bu ko defee nag ca la ko yàlla mayee mu commencé di dikkal nit ñi te nit ñi duñu ko gis xëy na du ñëw ci ngémmeer. kon mbokk yi loolu moo nekkoon jaar-jaar yonent yàlla Musaa alayhi salaam ñoo ngi cay taxawlu foofa jotaay bi di ñëw incha allahu taala ñuy waxtaanee ki nga xam ne mooy Yuusha ibnu Nun.